damay door kaddu gi ci sante sante suñu borom mi ñu may ñu mëna fekke jotay wi di jital sama nuyo khalife général des mourides suñu serigne suñu sang suñu lepp suñu muntaha mbake yalla nako fi yalla yagal lol te and ak wër di jité ak serigne bass abdou khadir nga xamné suma nit la suma xarit suma lepp li ci jital yow mi mbake ndax yow rek doy nga jawrena kilifa ci mbir yakarna bo yeki won sa kaddu sax amatuma luma ci tek waye comme mbiri état da fay laaj xeyna ma am luma ci taftal bala ma addu may len ma remercier gouverneur préfet agence yi ak projet yi nga xamne ñom lañ andal ba ñu mëna tay jëmmal bëss bi da xeyna man ma yoré kaddu gi waye liggey ba ci souf liggey bu metti wa ca najwa ak yenu bagage ak andiko ak jafé liggey bi yakarna suñu ndaw yi ñoo ci jitu donc mënuma soré di gëreum ma len santuma len ci rafetaay jojotaay wi may nuyu tam monsieur le maire mi ñu dalal chaque fois buñ fi ñëwé dañu ubbil buntu yi ubbil ñu kër yi dalal ñu ba ñu ñëmé ga sax comme nim ko waxé kër gi ñoko bok waye bës bu ne mu wan ñu ne yaat ubbi no xolam ubbi dekk bi dalal ñu chaque fois dañ ci am mbékté li nak ñu fi def tay du suñu jëf yéene président de la république la son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ci ndigalu premier ministre lañ ko doxale waxu ñun ay ndaw dong lañ ci waye ndaw lo xamne xeyna and nañ ci mbékté ak cyant gu bare ndax dekk bi lu fi way def même boudé aw ndaw dañ la yoni yaakaar na né jëf jojo da nga ca sante ndax borom dekk bi ndax xam lan moy dekk bi ak xam gor gor lu ci ciatal dekk bi limu mëna defal jaam ci digënté jaamu yalla ci digënté aduna donc lolu xam nañ ko ba chaque fois buñu amé occasion ñew jëfé ndigal fi dañ ci yok ab cyant am ci mbekté ak diko jëfé té buñ fa ñëwé à chaque fois tam dalal gi ak yaatal gi dañuy gëna bëglu ñu leen ni gëreem di leen sante ci taxaway ñun nak suñu wax du ci sori ndax ñun wax du suñu du li ñu fétalé réew mi dañ ko jël askanu Sénégal dafa jël réew mi denk ko le président de la république denk ko une génération ba nopi nak nit ñi yakamti ñu yaakar ñu tam diñu ñaax ak diñu jappalé donc ñun li ñu war rek moy liggéey di gor gorlu ci liggéey bi di waxtaan ak nit ñi dalal xel yi waye li ñu war moy encore une fois liggéey kaddu gi mënul won ñak mbacké falé ko ñu gëreem ñi fi taxaw gëreem ni ñu ñiko téwé gëreem ñi nga xamné ño tax matériel yépp ñew gëreem kilifa gu maggi ak kilifa yi nga xamné ño ñu dalal mën ta won ñak waye li nga fi wax dafa teunk wax di yépp donc ñun duñ ci sori ci wax di di la fédéli suñu mbékté di la fédéli suñu taxawu ci sawet sa su ko laajé rek li nga xamné ya nga ca demb tay doora ñew sa bu ko laajé dinañ nek nek ci sawet di ci def luñu mën luñ ci def nak xép waye luñ ci mën tam dañ ko ca def di fédéli nuyo président de la république ak nuyo premier ministre di len gëreum encore une fois di sante suñu borom comme ni mako doore won ci kaddu gi ci li mënu may tay ñu mën ko téwé jëfé ko ndax lepp ci ciobarem la lool dal la né won dina ko ci toftal di len gëreum encore une fois di sante bu baaxa baaxa baax kon monsieur ministre ñu lay nuyu lu bari ci tudu serigne muntaha ak tudu serigne bassir di nuyu gouverneur ak préfet ak sous-préfet di nuyu itam membre délégation bi nga andal yépp di nuyu ak ñi fi dajé ñëpp di Serigne Abdoulaye kat ané la fi lay tàmbalee da leen xamal ne dëkk bi moom ñu ko xamee ñëpp gisee ko ñëpp dëkku Serigne Touba la Serigne Touba moo ko sañ joon ñëpp fi moom rek ñaan fi boromam nuy uyu ko nangu ko ñaanam ñu gis ne Touba dëkk boo xam ne lu mëna téeméer at ak fi ak ni mu toll ci àdduna si defe naa ne bu ñu ko gisee feneen bëriwut
Nous avons fait des choses.
liguey seigne touba rek may seen yitté ndigalou seigne touba rek lañuy déggu bu ndigé ndigalou seigne touba juu dem ci taxaw ci ba def ndigal la niko seigne touba bëggé ñu gis né sétal biñ ko tambalé ñu gis ñari ju sét ñari ñu bare bare le bi ci ñëk may amna ay wërëd yi fi da am bu magal gi jallé biñ tambalé sétal déggu ñu ben wërëd lu melné ay jaaré ay lu melné ay choléra ay yoyep biñ tambalé sétal ko ba légui deugur ñu fi ak yeen ak ñu démé yoy bu jallé dëkk bi dal gi mi am ak bu sété nga xamni yow bo ci dox rek sa bëd rek moy ñëk noppul bu téggé wul ci lu tilim jaw ji yow lu sét nga lay doy lool lepp ñu xamné ci ñari ñu sét la bok mo taxon ñu gën ci sawar man ma gën ci sante yalla bi ci ma dénk liggéey bop té sëriñ touba mi ngi koy défal ñu wax né bokko na ci li nan faji aju nit ci lu gat moy setal setal ak rot kon setal ñu xamne naka jek dafa am ñariñ dafa am solo way seigne touba da ko xam da ko yitté wo ñu ñu defal ko ma tax seigne mbass ci duru seigne muntaha mu denk ñu ñu setal dëkk bi wote nañ ñep dafa ñu réew ñoy ñet jab yep parce engagé li yeb rek ma ci dess bi ma seigne mbass waxé né ma dañ koy bolé ak jëmbati wote lepp programme nañ ko ñi dem jëmbati ñi dem balaji ñi dem sagar yi canal yépp dañ ñi nekk bu suba té nan la ñuy continuer ban dëkk bëpp sét ñu doola wacc bu ñëk da nañ ci am une semaine mu doola sét mu jëg na ay ñenti fan la ñam juroomel ba lepp sét ñu wacc té yaakaar na dañ ci non la démé wat bu suba ñi ñu wa dem ci jëmbati garab yi muy Baye Fall yi mo la bu ci tarif Cheikh Ibra ci ñi mëna la ñu dem ci barab ba la ñu dem nek bu président ñu jëmel garab yi ci continue ñëmal li ba réew ñoy jëmal yëpp ak mo yi nga xamni wara balé ji itam dañ ci ñëpp dañ ñi nekk dëkk bëpp ay mbolo lay doon fuñ fi jaar ay mbolo lay ñuy balé bu ñëmal ak ñi ñu jëmalé bi xeq dëkk bi sét lool moy sun bara kon nak ñu leen xamal na no ngi lay sant ndax waxan na ko légui mère waxan na ko ku fi mësa nekk daan ñu jappalé ci malé mi sa kem gattam ndax dañuy wax ne liggéey bi moom liggéey yàlla la liggéey seigne touba liggéey yàlla la liggéey yàlla benn loxo mënu ko def ñëpp ci jàpp waaye ni ngeen di jàppee nag wax dëgg yàlla daa nañ jàpp ay daw toll nii loolu moom mën na ko wax ci kaw ndax yàlla tam wax ko ku ko dégg it xam ne wax na dëgg ndax du ma wax nag dara loo xam ne sa ragal nité ma nit may tax ma wax ko wala bànneex tax ma wax ko dëgg lay doon lu ma wax rek dëgg la ci man kon matériel bi ñu fi gis tey jii muy petit matériel bi muy matériel lul bi ak lu ma doon daw toll nii daan donte daan am kon ni ngi leen di sant bu baax ci turu sëriñ bi di leen ñaanal yàlla yàlla defal leen ndam ci mission yi ba li ngeen nekk lépp ngeen ci am ndam ngeen ci am réussite noonu xam naa ne li nekk daan ci am ndam ndax sëriñ bi mënu ci jàppale waaye yéen itam bu ngeen ñëwee noonu ko sëriñ bi bokk jàppale nu ñëpp ba du ñëpp li def na am jëram barke sëriñ bi sant nañ gërëm nañ li ñu mën a wax du jeex temps bi yàgg na waaye li ci am solo daal mooy lii ma tënk kon nag jërëjëf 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 maa ngi lay sant tàmbale ci président tàmbale ci premier ministre tàmbale ci ñeneen ñi nga àndal jàmbale ñëpp maa ngi leen di sant surtout sëriñ bi surtout sëriñ Basirou jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. Bu ñëw bii li ko waral mooy Touba dafa farlu di setal ak defar dëkk bi chaque fois bu magal gi jubee. Ndigal la boo xam ne sëñ bi da ko daan joxe mu nekk loo xam ne waa Touba ku fi ñëw tam da ngay fekk ñu jiitu la ci nekk di ci góorgóor. état nag ci njiitu président de la République Bassirou Diomaye Diakhaar Faye ak ci ndigalu suñu premier ministre Ousmane Sonko suñu wareef mooy lu ñu fekk aw askan di ci góorgóorlu mu doon lu baax lépp luñ ci mën lu mu néew-néew wala lu mu bëri bëri ñu ànd ceeg ñoom jàppale leen ci looloo tax tey ñu ñëw andi matériel boo xamante ne nii muy ay équipement maanaam ay oto ak petit matériel benn bu ci nekk rek une unité bu nekk rek daanaka am nañ ci lu tolloog ñeenti téeméer pour mën a taxaw ñëpp ñi nga xamante ne nii tey dañoo farloo di góorgóorlu ci nettoyage Touba donc looloo wundoon suñu tànk yi tey mu nekk tànk yoo xam ne dañ ci sant suñu borom ndax dëkk bi kat lu waay def rek ngir setal dëkk bi ak gën a taaral dëkk bi ba noppi fekk nit ñi di ci góorgóorlu gëm nañ ne dina barkeel liggéeyu gouvernement bi yëpp ci bépp anam looloo wundoon suñu tànk yi tey
matériel yi nga xamné andi nañ ko comme niñ koy faral di défé à chaque fois matériel roulant moy manam lépp luy ben camion lépp lo xamné rek day tax buñu liggéeyé ba nopi ñu mën ko and yobbu ko facilement andi nañ ko fi ëpp na une dizaine manam ëpp na fukk luñu fi andi petit matériel bi nga xamné moy pel ak râteau grouette ben bo ci jël rek la nek liñ ci andi ëpp na ñenti témèr mu nek lu nga xamanténi ni dina mëna dimbalé ñëpp ñu nga xamné nekkon nañ ci liggéey bi déjà té lool dama koy bamtu à chaque fois dina len gëna mëna aider ñu mëna yamb yombal liggéey.